ziar baax alhamdulilah asalaamaaleykum ñu ziar ba nee na ba alhamdulilah ba defal dara alhamdulilah asalaamaaleykum waaw nee na ba soxna yi neen def ñu leen ziar bu baax day am jàmm bu baax est-ce que ngeen ci jàmm alhamdulilah alhamdulilah neen def teew kon li ngeen fi sàkku si mu ne ci seeni xol yàlla xam na ko yonent bi xam
incha allahu taala jërëjëf sëriñ bi kontaan na sëriñ bi bég na sant na président Mouhamed Waye ci barke yonent yàlla man na ko sëriñ bi kontaan na bég na fii nag dëkk la boo xam ne ñàkk fee ñëw wóoru waaw ku ko xam nag laa wax ku ko xam lu de waaye ku fi ñëw te li sëriñ bi wax sikki sàkka newul ci yow boo fi jógee di ko yëg sikki sàkka nag moom bu koy def moom doo dem dafa mel ni nit kuy dem ak yàgg rek taxaw ci diggante bi mënoo dem nii fa ngay taxaw rek yow. sant bu baax yàlla dafa dogal man mii Serigne Saliou ak Serigne Aliou Dabo ba ñu xamante ba tey man naa ne ren jii mooy ñetteelu at may ñëw di teewe gàmm gi te moom nag comme li mu jot a wax at yi ma daan ñëw yi weesu dama daan fanaan waaye ren daf ni ma dama soxla kilifa parti bi booy ñëw ngeen def délégation bu ngeen ñëwee ma ñaanal leen si laa ni ko kon nag ren de bu ma ñëwee comme dafa am délégation bu may àndal kon ren su ma ñëwee du ma fanaan mu ne ma incha allah nangul naa la ko léegi ma waroon a ànd ak sunu président Mohamed Samba waaye moom dafa am déclaration candidature bu muy def ci diaspora bi maanaam on the 30th di Saturday Istanbul la koy defee moo tax ma ànd ak ñii moom nag bu defee la nga xam ni moom la ajoo foofa mu ne ba noppi incha allah dana ñëw siyaar si sëriñ bi waaw balaa moo def dajale bu mag bi mu war a dajale lépp lu aju ci parti bi ak ñi ko seqal ca Ndakaaru dana fi ñëw dana ñëw nag siyaar si sëriñ Aliou mi siyaaru boppam Serigne Aliou jëflanteeg moom jox ko ndigal moom mu door a dem jàkkaarloog ñi nga xam ni ñooñu la am yaakaaru ànd ak ñoom ba mën a jot réewum Sénégal te yàlla ko yàlla jox. Serigne Saliou nee na loolu daal ci gàttal ak tënk mooy kàddu yi nga xam ni jotee na ko ci président Mohamed Samb ci gàttal. mu ne bi ñuy ñëw am na ñoo xam ne ci groupe bi nee nañu fi ñu jëm sori na. waaye am na lu ñu jot a def ci salle ba fële defe naa ne ku mel ni fàtte nañ. waaye nag am na mbiru sekkeen ak jaween yu jot a am fee mel na ni ñooña seen xel génn na ca loola. parce que gis naa ñu ngi rey rek lii. parce que gis nañu fi ñu toll nii kanam yi tubaarkàlla gën naa leer gën naa am solo. te tudduma kenn. waaye nag tuddul kenn.